وجعل مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من نبات. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku si nekk si sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo yi suñu sëriñ suñu kilifa sëñ Abibu Mbàkke ñi ngi leen nuyu di la sant di la ziar di ñaan yàlla nga yàgg fi te ànd ak wér di nuyu waa kër Serigne Touba yépp ànd ak yow di gën a xamal ñi fi teew ñépp ne nu ñëw fekke bis bi cër bi ngeen di jox moo sori si ñun ndax am na ñu bari ñoo xamante ne tey noonu nañ leen jagleel cër boobu wante ngeen tànn ñu kon ñi ngi sant soxna Maam Fatima di sant ñi mu àndal ñëpp xamal leen ne nag ñun Touba ca kanam suñu sak la suñu ndam la ndax ñëpp xam nañ ne liggéey bi ci jigéen ñi di def loolu wax dëgg yàlla jar na fésal te baax na waa Ndakaaru waa Ndar ak ñëpp xam liggéey bi nga xamante ne jigéenu Touba yi ñi ngi koy def ngir wuyu appelu Touba ca kanam ni ko sëñ bi waxee rek maa ngi jéggalu bu baax si li ma fi teew waxtu bi États-Unis laa newoon fan yi yëpp waa CNN noonu fa invité woon tànn ñu si téeméeri ndaw yi nga xamante ne tey ràññee nañ leen Afrique ma kontaan loolu si cër boobu wante delloo lépp Serigne Touba ndax gëm naa ne lu ñu am Serigne Touba moo ñu ko may kon ñu ngi ci sant bu baax xamal leen ne nag suñu participation daaw mooy doon suñu participation ren incha allah dinañu contribuer wante di gën a ñaax jigéen ñi rek xamal leen ne loo leen def Serigne Touba ngeen ko defal te nañ góorgóorlu ba xale yi nga xamante ne tey si ñoom nañu am yaakaar université bi nga xamante ne suñu wasila Sëñ Muntaxa mi ngi koy tabax fii Touba nu fexe ba xale yi jiitu fa waa àddina bi yëpp ndax gëm naa ne université boobu des na tuuti ñëpp nar a jógee fu nekk pour jàngi si foofu kon nañ fexe ba xale wu Touba yi ndaw yi nu jiitu fa ñëpp looloo doon samay kàddu tey di leen di sant di leen di gërëm xamal leen ne nag ñun Touba dañ fiy géej wante suñu duñ fiy géej sax noonu parce que fii nañ dëkk wante nañ xam ne rek am nañu yaakaar loolu ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def tey ngir Touba ca kanam di leen di ñaanal ku ci nekk at bu bees bi nga xamante ne ñu ngi ci dugg yàlla daf na dugg ci ak jàmm dugg ci ak wér-gu-yaram yàlla jàppale ñu taxawuñu ba nga xamante ne suñu yéenee incha allah yàlla na ko mottali jërëjëf. soxna Maam Faty nee na mi ngi la ci sant bu baax a baax di la ci gërëm di la ci jaajëfal moom mbooloo mi mu àndal liggéey Touba ca kanam bii ndax kat mel na ne safal nga leen lool ndax waxtu wi daaw yaa ngi fi teewoon ànd na ñoom liggéey bi ren jii nga dikk teewaat fi yëkkati fi kàddu yi am solo yi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci mbokk gi leen yàlla boole ak wëllëre gi ak lii mu nekk di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ànd gi nga ko ànd ak moom cant googu it mi ngi la koy defal ci turu mbooloo mii mu àndal liggéey bii di Touba ca kanam tam nekk mbooloo moo xam ne daanaka mën naa ne dañ naan kapp Touba gépp rawat na fii ci Ndamaatu ak fu bari ci Sénégal nee na ñu ngi lay sant bu baax a baax kàddu yi ñu ko yëkkati it am na solo lool rawat na dénkaane bi nga def ci jigéen ñi ñu fexe ba bàyyiloo xel ndaw ñi ba daara ji Sëriñ Muntaxa taxawal ñu fexe ba teel saa tab bi ndax lu ko may la nit ñi dana jóge feneen si àdduna dikk fi te bu waa Touba duñ si tabi si nee na message boobu message bu am solo kon ñu ngi koy bàyyi xel baax a baax ginnaaw loolu it soxna Maam Faty mi ngi yëkkati ay kàddu cant jëmee ko ci mbooloo mii di ko seerloo Sëriñ Abibu mi mbooloo mii mu àndal liggéey Sëriñ Touba bi di Touba ca kanam ndax kat fukki weer ak ñaar yi ñu génn comme doon si ñoom ku ne ak fu waaye man nekk si Touba ak mbooloo mi nga àndal ñoom ñëpp ku nekk daal laxasaay woon yeesal pëstifam ak pas-pasam fexe ba jëf di mu jëfoon daaw mu jëf ju ko ëpp ren te ku dégg jëf yi da nga xam ne loolu yi am na kon nag Sëriñ Abibu soxna Maam Faty nee na mi ngi lay seeral cant gu mu am ci mbooloo mii ñu àndal ak fu nu mën a jógee si Touba nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal rawat na it mbooloo mi nekk Ndamaatu ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ak mbooloo mi mu àndal fu mën a jógee si Touba waaye nag moom jigéen la am sa ndigal di liggéey waaye nag am na ay góor ñoo xam ne
waxtu wu nekk ñi ngi ànd ak moom liggéey bi ñooñ ñi ngi leen di sant bu baax a baax soxna Faty ne mi ngi leen di sant di ko seerloo sëriñ bi di ñaan nga ñaanal leen suñu borom dëgëral leen katt na leen ndax ñoom kat bu ñu amee ak dëgër am katt am wér liggéey bi dina gën a yokk ci moom kon it loolu kaddu yooyu soxna Faty da ko doon jëmale ci ñu àndal liggéey bi ñun ñi di ànd ak moom it ñu ngi koy beral ak cantam moom soxna Faty ak ñi mu àndal liggéey bi ndax it noppal nañu ci lii ñuy def ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant yàlla yi ci jotaay bi ndax mel na ne liggéey bi fa mu tolloon daaw romb nañ ko bu baax a baax te loolu ku nekk loolu nga bëgg mooy mbir mu nekk nag boo si nekk da ngay am ak yokkute te yokkute am na bu baax a baax nii ngeen yokk liggéey Sëriñ Tuubaa bi nag yàlla na ko Sëriñ Tuubaa yokk seen mbir yéen ñëpp kon soxna Faty ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant ñëpp. ci turu Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mahmoudou Fadal mii toog moo leen di nuyu nuyoo bi gën a sell te gën a matale jaarale nuyoo boobu nag ci kilifa ak boppam gi doon lépp ci moom muy Cheikh Mahamadul Murtada ibnu Cheikh Mahamadul Fadal waaye ñoom ñaar ñëpp ñu àndaat jottaliwaat seen kilifa muy sëriñ Abo Baraka mi fi toogal Cheikh Mahamadul Fadal ak mboolem njaboot gi yëpp sëriñ bi nee na yéene moo doon moom mu yëkkati ay kàddoom ndax yu bari bi ci njëkk mooy Cheikh Mahamadou Moutara mi toog yàgg na ci moom foo xam ne mu yëkkati kàddu du ko yomb ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñu bokk muy Tuubaa ci kanam jëfi tasawuf la ciy jëfe lépp lu muy def du nangu kenn yëkku waaye moom mii toogit di Sëñ Abibu wax ne ginnaaw lantinoor la sëñ bi li muy joxe mën na ko bañ a wax waaye moom mi mu koy jox mu di ko tàbbal ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi su bis bu mel nii amee mu bàyyi yitteem yépp mbooloo mi teew mënu la ñàkk mu seede leen ne fi mu jàppe ci liggéey bi ak lim ci def mu ne su ko lim léeg-léeg mu jaar ci suuf yëkkati lu bari léeg-léeg téeméeri junni léeg-léeg million loo xam ne limuwul ngir lan liggéey bii ñu bokk rek mu mën a yegg fi ñu ko bëggee waaye yéena ju mu am ci moom ñeewante gu mu am ci moom cofeel gu mu am ci moom yërmaande gu mu am ci moom yéene gu mu ko yéene ndam ci lu mu dugg tax na ba ñaan gi ak jëf ji la boole di ko jëbal saa su ne nee na loolu mooy firnde ji mooy tey jii jotaay bii mu ñëw jàppoon na lool xatoon na lool waaye yëg na ne fu mu ne sëriñ bi ànd ak moom looloo tax tey mu ñëw teew ànd ak ñu ci jotaay bii kon nee na yéen waa Touba ci kanam gépp na ngeen xam ne sëriñ Murtada mii mooy ki koy jàppale ci biir di ko jàppale ci biti di ànd ak moom ci liggéey bi yépp noonu it nag la ko sëriñ Abo Baraka di defe ak moom ndax bi muy tàbb ci liggéey bi bañ ko waxee daa dem ba ci kilifaam laaj ko ndigal muy sëñ Abo mu jox ko ndigal mu daldi ci tàbbi kon moom ak njabootu sëñ Fàllu gépp noonu la ñu àndeek moom sóoble ko jàppale ko waxtu wu ne ñu ngi jël seeni àddee di ko indi ngir bëgg ñu am ndam ci liggéey bi kon nee na njabootu sëñ Fàllu gépp sëñ Murtala sëñ Abibu nee na yaa koy santal njabootu sëñ Fàllu yaa koy santal kilifaam yi mu bokkal liggéey bi waaye itam mbokki taalibe yi mu àndalit nga santal ko mbokki taalibe yi gërëmal ko mbokki taalibe yi ci taxawaay bi ñu àndeek moom nee na dañoo ànd ak moom ci mboolem luy coono taalibe yi yanu ko mboolem luy sag wala muy teraanga ñu jël ko jox ko sëñ Abibu te nee na loolu nag rëy na ci moom rëy goo xam ne mënta fayee taalibe yi lu dul buñ àggee yowmal xiyaam bala maa sëñ Tuubaa fay yàlla na fay taalibe yëpp dog maa fay loolu nag nee na bu koy wax daa xamut nu muy def dongo yi ànd nañ ak moom guddi ànd ak moom bëccëg ànd ak moom suba
ànd ak moom ngoon waaye nee na bokkam yii mu àndalit nga xam ne ñoo bokk lépp te ñu ànd ak moom liggéey bi nee na moom mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ku mel ni sëriñ Abdoulaat moom sëriñ Abibu ànd ak bokk yi ñu àndal yépp rek bu ko tuddee dana yóbbaale ñooñu nee na mi ngi leen di sant waaye mi ngi leen di gërëm ñii nga xam ne ñoom la àndal bokk ak ñoom di liggéeyal yàlla kenn ci ñoom tey dajale liggéey bi ànd ko ki bokkam muy ay magam yi bokkal ne ci kër gi muy soxna maam Fatou Mbaye ñoom ñu ngi koy jàppale ci liggéey bu baax lépp lu mu jàpp ñu ngi ci jàpp muy guddi muy suba muy ngoon barab yi mënul dem sax soxna yi danañ fa teew ak njaboot gi ngir teewal ko ci barab boobu kon nee na bisu tey jii waruloon sax yëkkati genn kàddu ndax mënu ko waaye nag daf lay delluwaat bu kalameeg Sëñ Fallu mbooleem bokk yi nga xam ne it ñoo ànd ak moom liggéey bi muy ñi ànd ak maam Fatou Mbaye ñoom ñëpp it nee na gis nañ ko taxawoo kon xam naa ci bañ a guddal foofu la ñuy wàccee kàddu gi. bokki jullit yi bokki taalibe yi xam naa kàddu yi day kàddu yi ndigal sañu su ko gànt waaye dafa mel ne li ma toon a wax lépp sëriñ Mbaye Tène jàllale na ko waaye nag bu ñu suñu yi bu joxee ndigalul yëkkati kàddu xëy na bu ñu ko sañ a bañ loolu mooy kàddu yi waaye kon daanaka dañ doon jox sëñ Mourtala rek mu soññ ñu ci ñaanal na waaye kon ci turu sëriñ Habib bi ñu ngi nuyu mbooloo mépp di ci jiital kilifaam gii di Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi toog di ko sant bu baax ci turu sëriñ Habib ak turu mboolem Touba Ca Kanam ci jëf jóge ji mu def ci jataay bii mu ñëw bàyyi ay itteem ñëw teewee ko sëriñ bi lii nga def rëy na ci waa Touba Ca Kanam lool xam nañ ne bàyyi nga leen xel xam nañ ne bàyyi nga xel liggéey bi te li sëriñ Habib bu seere léegi jëf yu ñu ciy jëf te bëggoo sax nit xam ko nga xam ne da ngay fa ab lim yónnee ko ne ko nañ ma ko defee ci liggéey bi te sax doo bëgg ko tudd kon sëriñ Habib bu nee na loolu yi sant na baax moo waa Touba Ca Kanam gi mu àndal gépp te la ñaanal yàlla suñu doom mu guddal soo fan te may la yooti lépp looy yéenee liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal ci toolu sëriñ Touba gi nga defee ko na nga ko bëggee te bañ cee am menn ndox ci barke sëriñ Touba sëriñ Abdou Aziz ñang yéen itam sëriñ Habib bi ni mu ko waxee mi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay bokki kër ndeyam ndax nit moom ñaari ko seq ñaari waajur koy seq wetu Cheikh Mouhamadoul Fadal Cheikh Mouhamadoul Mourtala ngi nii toog féete na ko ci ak ñi mu ko àndal ak ñi mu ko bokkal waaye bu dee wetu kër sëñ Modou Fadiama yéen itam ñëw ngeen féete ngeen ko ci te jàpp ngeen ko démb tey doog a ñëw jàppale ngeen ko itam li ngeen am ci moom ci ak cër ci ak njuréel da ngeen koy jaay jënd ko ak teel bi ngir sëñ Tuubaa jàppewu leen ko doom xam na ne ab sëriñ ngeen ko jàppe la seen maam ju tedd ja amoon ci sëriñ bi ci ab cër doyoon na sëkk waaye loolu lépp gisu leen ko da ngeen ko wëlbatiku jaay ko jënd ko ak teel bi suñu nee na kon mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen yóbbante ak cant ci kilifa yo ngeen fa bàyyi ak njaboot ga ci niñ ko jàppee ak niñ ko téyee di ñaan suñu doomam mu guddal seenu fan sëñ Tuubaa mi tax ngeen def ko noonu it gis na ko yàlla na leen ko nangul ci barke sëriñ bi ginnaaw loolu itam ci turu Touba Ca Kanam ñuy sant soxna Maam Fatou Mbaye mi nga xam ne moo woote woon bis bii di jàmbaar joo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci ab taxawaayam ak itteem ak pastéefam ci liggéeyu Touba Ca Kanam doon ab Baay Faal lim doon moom la doon sëtub sëñ Yaaram Mbaya waaye sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la kon moom daa judd ci ak taalibe wetam yëpp di ak taalibe googu nag moom lay doxe ak sëriñ Habibu dafa jaay lim am lépp jënde ko ak taalibe kon ci kaw loolu sëriñ Habibu ak waa Touba Ca Kanam ñu ngi koy sant ndax jàpp na ci liggéey bi ci wet yu bare bari moo soxna yi mu ko àndal yëpp nag soxna yi mu bokkal kër gi soxna Awa Marème soxna May soxna Maam Bousso ak mbooleem soxna yi leen di jàppale yëpp nag nekk ci ginnaaw soxna Maam Faty ak góor ñu koy jàppale ñëpp ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Touba Ca Kanam tey ñaan jëf ju ñu fi jëf ren su yooyu ne yàlla na man ju ko ëpp di sant soxna yi Touba Ca Kanam bu baax ci seen taxawaay ak seen itte ak seen pëstéef ci jàpp gi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy jàpp ci liggéey bi loolu Serigne Habibou mi ngi ciy sant bu baax loolu li ci des Cheikh Mouhamadoul Mourtala ñu lay seereel ne la ci Serigne Habibou mii mbooleem noonu waa Touba Ca Kanam ñu ngi koy sant bu baax ndax jëwriñ ju mat jëwriñ la liggéey bi jox na ko itte jim laaj bàyyi na ko xel lool jaayante na ak sëñ bi li am lépp def ko ci liggéey bi dugal na ci léppam dugal na ci ñëppam guddeem
bëccëgam yëngoom dalam lépp jox na ko Touba Ca Kanam ne Cheikh Mouhamadul Fadal jaaye woon li am ci sëñ Touba jënde ko ak taalibe yéen ñii ñëpp ngeen feeñ ca loolee nekk ci di biir taalibe juddu ci taalibe guñ nangu te sëñ Touba nangul ko Cheikh boobee sëñ Abibu jëfe na ko ci Touba Ca Kanam kon loolu sëñ Motulaay yow mi nga xam ne yaa fi teewal sëñ boo teewal fi njëboo suñu Fallu yëpp ñu ngi la koy seewal di sàkku yi ngeen ñaanal ko moom mboole mi àndal suñu borom guddal seeni fan te àggale seeni yéene ba liñ yéene liggéeyal sëñ Touba lépp ñu mën koo def kon kàddu yooyu rek lañ mënutoon a ñàkk yëkkati li ci des nag sëñ Motulaa la ñuy bàyyi mu yëkkati kàddu soññunu te ñaanal nu jërë ngeen jëf Mbàkke yàlla nañ fi teewaat nag di déwén. Bismillaahi rahmaani rahiim. barke xaadimal Mustafa. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum taalibe seen mbokkum jullit nee na mi ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn di am mbégte mu rëy rëy ci jataay bii ñu teew tey dafa romb fii rekk gis mbooloo mu toog fii mu xam ne mbooloo mii mbooleem Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa la ñu liggéeyal te su ko rombee dem dina ko rëcc ndax moo tax mu ne nañ taxaw gis sëñ Abibu fii mu wàcc kon mi ngi jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Xaadimal Mustafa sëriñ Muntaxa Muhammadul Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak taalibe yëpp ak jullit yëpp ak mbokk yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa sëriñ Muntaxa de ku mat a ñaanal la saa bu waxee soo dee ab taalibe da ngay gën a bëgg Sëriñ Tuubaa gën koo sopp gën koo wóolu gën koo doyloo tey ak ëllëg ku am kilifa gu doon mel noonu danga koy ñaanal mu yàgg fi te wér ci barki Sëriñ Tuubaa li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ci jàngukaay bii yàlla na yegg ci jàmm ànd kook taalibe yépp ba mu tàmbalee yeneen naal yoo xam ne sunu borom mën na ko ci barki Sëriñ Tuubaa yàlla na nu ko yàlla defal di nuyu Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadel ci turu jëwriñam Cheikh Mahamadul Bachir ak ki yor kàddu kër gi Cheikh Abdul Fatah ak seeni rak ak seen yëpp ci turu Sëriñ Abdul Ahad Abdul Karim mi mag ci sët yi nee na mi ngi lay nuyu bu baax te day nuyu doomu sëriñam yi toog sëñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadel jiite ak mbokk taalibe yëpp ak mbokki boppam ak jullit yëpp di beral cant sëriñ Murtada Mbàkke moom Cheikh Abdul Fatah di doomam di xaritam moom la ko bàyyam jox mu am yar boo xam ne da ko yéem dafa wëlbati ko di jàng ci moom ak taalibe ndax baax ak yaru ak ay teggin te moo liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Touba Ca Kanam social bi yëpp moo ko yor gis na coono bi lu xew lu ne sëñ Abib wax ko mu def ko ni mu ko bëggee boo loolu nag sa doom su ko yoree dañ cay am mbégte di ko ñaanal mu yàgg fi yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàgg liggéeyal waa Touba Ca Kanam fu mu bëgg a yegg mu yegg fa di nuyu tamit Serigne Abdou Lahad moom Serigne Jili moom Serigne Fallil moom tamit moo yor finance moom tamit li mu yor lu jafe yor as gor la ak taalibe la mbokk la kenn mu sëg dégg mu def lu dul noonu kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ak waa Touba Ca Kanam yëpp. liggéey bi rafet na lool ba ànd ak Pastef nii Serigne bi amee Pastef ci liggéey bi noonu la dong yi amee Pastef soo xoolee soxna yi niñ bëree fii ñëpp teew te yaa leen woo te boo amutoon Pastef soo leen woowee kenn du ñëw Pastef mooy lépp ku ko am ñàkkoo dara kon nag mi ngi lay gërëm di la ñaanal ci barke Serigne Touba ñun ñu fi teew ñëpp ñu xam ne
Sëriñ Tuubaa li mu am ci yàlla. Sëriñ Tuubaa li mu am ci yàlla. ak yonent bi. daf koo liggéey. dafa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko. ba yonent bi gërëm ko. kon nag kooku nag ku am ku mel noonu. kon ku am ku mel noonu. da ngay topp ci ginnaawam rek. lu mu la digal nga def. lu mu la tere nga bàyyi. jaamu yàlla lu digal. jaamu yàlla la ñu digal. ak nangoo liggéey. tey déglu ndigal. tey jëf la nga mën. tey jëf lañ mën. loolu moo yor yoon wi. loolu moo yor yoon wi. te yoon wii. ku dox mu dox. ku dox mu dox. ku doxul mu dox. kon nañ rek. kon nañ rek ànd rek. di dox rek. mel ni noo ko doxal. mel ni noo ko doxal. te fekk sa lépp sëriñ bi la. ñooñu beral ngërëm suñ doomu sëriñ sëriñ tàkk moom Cheikh Mamadou Fadal moom liggéey bi muy liggéey gis nañ ko. mooy ambassadeur bi nekkal waa Touba ci kanam ci bitim réew. lépp lu muy def ñu ngi koy gis di ko ñaanal mu am ndam ci liggéey bi ànd ak ñëpp. Sëriñ Tuubaa moom. dafa la sagal. daf ñoo sagal. nga defe ne. yow te du yow. moom moo nekk ci ginnaaw. dimbali la. ba li nga mën nga mën ko. su dul toon moom. dara du baax. waaye alhamdulilahi rabbil alamin. nañ sant yàlla. ba ñu doo boolee Sëñ Tuubaa. te xam ne. am nañ tawfeex joo xam ne. ju rëy rëy. yoo xam ne. kenn mënu fagul sa bopp. kenn mënu koo fagul sa bopp. yàlla rek moo ñu ko baaxee ñu Sëriñ Tuubaa. te taw feexaluñu ko. gannaaw dañoo am taw feexu Sëriñ Tuubaa. nañ am fulla ju baax te jàpp ko. bañ ko booleeg kenn. ndax mooy lépp ci ñun. kon nee na mi ngi nuyu ñëpp. di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. fépp fu waay nekk. mag ca kër ga. mag ca kër ga. yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fekk. jàppale la ak njaboot gi. may leen xéwal ak gudd fan. bépp jullit bu nekk Sénégal nga am jàmm. réew mi ñu ngi ñaan yàlla def ci jàmm. ndax jàmm kat mooy lépp. jàmm boo ko amul. na nga war a jàmm yàlla doo ko mën. ndax boo ne maa ngi julli jumaa ji. ba soo ne maa ngi julli ci jumaa ji wala ci jàkka ji. dégg bal yi tàkk. soo amul pësëf dëgg. doo dem. boo ne maa ngi dox mbokk. soo ne maa ngi dox mbokk. dégg bal tàkk. doo dem. boo ne maa ngi liggéey. soo ne maa ngi liggéey. dégg bal yi tàkk. doo dem. kon lu ko waral. ñàkk jàmm. jàmm rek mooy lépp. yàlla nañu yàlla defal jàmm. jàmm adduna ak jàmm alaxira. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne. gisul lu gën jàmm adduna. gisul lu gën jàmm alaxira. kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. def ko ci réew mi. xol yi ànd. nekk benn. Afrique gii ñu nekk. yàlla def ci jàmm. def ko Europe. def ko Asie. ak ci adduna bépp. fépp fu ñuy xeexee. Sëñ Tuubaa li mu am ci yàlla. ñu ngi ñaan ci barkeem. xeex beeg reyante beeg lépp jeex tax ñu am jàmm ñu mën a jaamu yàlla mën a liggéey soo loolu suñ ko defee suñu xel dal kon Sëriñ Abibu jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la soññi ñu góorgóorlu rek liggéey Sëñ Tuubaa rek moo am solo koo gis lu baax képp koo gis mu am lu baax te toogul xëyul tëdd day liggéey ba ñaq rek kon nag nañ ànd ci liggéey bi rek incha allah fii ñoo ngi fi dinañ la jàppale mbooloo mi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Touba ci kanam di la jàppale fas yi gis nañ taxawaay bi léegi-léegi mu xool ci réseaux sociaux yi ak télé bi damay rus sax koo xam ne day def loo xam ne su sañoon day def lu ko ëpp man tey jii su ma amoon 1000 milliards dama naa ko yëkkati te jox ko Sëñ Abibu ngir mu def ko ci Touba ci kanam ndax am na yéen ci moom ngeen bal ko ak nee na mi ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ngeen bal ko ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wajal ilaahi maskani tubabat mislasmi abijaahi xayri man nabat